asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu teewaat ci ëtt bi ñu tuddee delluwaayu képp kuy gëstu ci Serigne Touba tey di talaata mardi 11 avril 2023 dëppook ñaar fukki fan ci weeru koor atum 1444 ci gàddaay yi tey war a nekk suñ ñetteelu xaaj di troisième partie ñu war a ñëw ci njàngum Serigne Touba akub yaram kon Serigne Touba yaroo na ci lim bu takku ci ay boroomi xam-xam ak nit ñu baax jële na ci ñoom njàngum alxuraanam ak xam-xamu lislaam ak lu jëm ci làkku arab nga xam ne alxuraanul karim Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jàng ci riwaaye bi ñuy wax riwaayatu Warsh an Naafi' kon ci riwaaye boobu ci la Sëriñ Tuubaa jànge alxuraanul karim ci la ko jànge ba xereñe ko mokkal ko man koo bind ñi mu jànge alxuraan nag mën nañ cee tudd nijaayam Sëriñ Busoobe di Cheikh Mouhamad Bousso nga xam ne ci ay loxoom ci la tàmbalee xamlu kem ni ko Sëriñ Mouhamad Labib Jóob Dagana nettalee ci téereem bi tudd Irwaa'un Nadim min azbi hubbil qadim bokk na ci tamit ñim jànge baayam bu ndaw di nijaay waajuram bu jigéen ba tey Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne boo demee ci téere Minanul Baaxil Xadim bi Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Tuubaa def maa ngi cay wax ne sëriñ bi mokkal na alxuraan ci loxoy Tafsir Mbàkke Ndumbe Sëriñ Ibra Buso Mbirkilaan nga xam ne fekk na fi sëriñ bi di doomi Sëriñ Masamba Faati Buso moom Sëriñ Busoobe jële na ci nijaayam Sëriñ Omar Faañang Buso ne Sëriñ Tuubaa bi muy jàng alxuraan bi Tafsir Mbàkke Ndumbe di faatu ab bindam par bis juróomi isib la woon la daan tari sëñ Mouhamad Lamine Jóob Dagana ba tey nett na jële ci Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang mu jële ci Sëriñ Tuubaa mu ne Tafsir Mbàkke Ndumbe bi muy faatu mi ngi tolloon ci la tajidanna ba tey bokk na ci ñim jànge alxuraan waajuram bu góor Sëriñ Momar Anta Sali nga xam ne ci ay loxoom ci la mottalee mokkalum alxuraanam ci la mottalee xereñe gim ko xereñe ginnaaw bi Tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo ci loxoy Sëñ Mor Anta Sali ci la mottalee ak mokkaluk alxuraanam bokk na ci ñi nga xam ne jàng na ci ñoom alxuraan Sëriñ Moor Soxna Sekk Mbàkke di doomi Sëriñ Mbàkke Ramata moom Sëriñ Saïd di Sayeer Soxna Buso nga xam ne jàngal na ko aslëf ci alxuraan ni ko Sëriñ Muusaa Ka nettalee ci téeram boobu mu tudde Mir'aatu Ulil Absaar bokk na ci ñi Sëriñ Tuubaa jànge alxuraan ba tey Sëriñ Balla Jatara nga xam ne sëriñ bi am na fa ab diir nekkoon fa ak magam ji mu bokkal ndey ak baay di Maam Moor Jaara borom Saam magi mag nga xam ne wérlu nañ fa seen alxuraan lii nag li koy tegtale
wax jii ñu mujj wax mooy leetar boo xam ne nii Maam Mor Anta Sali bindoon na ko dongaam ba ñuy wax Abdullah ibnu Ahmadou Touré sëñ Abdoulaye Touré doomi sëñ Ahmad Touré leetar bi ko Maam Mor Anta Sali bindoon te binduloo woon ko Serigne Touba da nga fekk ca catul leetar ba Maam Mor Anta Sali di ko wax ne ab nuyoo tamit jóge na ci ki bind leetar bi muy Ahmadou Sall tur woowu lañ doon wooyu sëñ Touba ci ak ndawam Maam Mor Anta Sali bi mu bind leetar bi mi ngi ko binduloo sëriñ Touba te mujjantal ga mu koy wax ne ko Ahmadou Sall mi bind leetar bi tamit mi ngi lay nuyu mi ngi nuyuwaale tamit sëriñam Balla Jatara bu dee mi ngi foofu kon loolu mooy dëggal wax ji ñu wax ne sëriñ bi am na fa diir di fa wérlu alxuraanam moo magam ji bokkal ngay bàyyi Maam Mor Jaara borom Saam magi mag bokk na tamit ci ñi sëriñ bi jànge alxuraan sëriñ Ibra Binta Silla moom sëriñ bi sax nee na sëriñ Ibra Binta Silla mooy ki ko mujj wéralal alxuraanam li ñu wax ci sëriñ Ibra Binta Silla nag boo demee ci an-Nubzatul Mubaaraka bi sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana def da nga ko ca fekk loolu moo aju ci njàngum alxuraanu sëriñ bi ak ñi nga xam ne jàng na ci ñoom bu dee ci wàllu xam-xamu diine nag ak lu jëm ci làkku arab ak la ci aju sëriñ bi jële na ko ci ñii ma lay bëgg a wax waajuram mu góor sëriñ Momar Anta Sali nga xam ne lu ëpp ci ay xam-xamam fa la ko jële ak baayam bu ndaw di sëriñ Sàmba Tukulóor Ka kooku tamit sëriñ bi jàng na ci moom waxoon nañ la soxna Gay Kan mi bokk ak soxna Anta Gan mi jur Maam Mor Anta Sali waxoon nañ ne soxna Gay Kan moomu moo jur sëriñ Sàmba Tukulóor Ka waxoon nañ ko ci suñ jataay yi weesu kon nga xam ne baay bu ndaw lay doon ci sëriñ bi lu bari ci xam-xamu sharia jànge na ko ci sëriñ Sàmba Tukulóor Ka mën nañ cee tudd rek risaala tubnu abi zeydin alxayrawaani muy téereb risaala bii ñu miin ci suñ gox yi nga xam ne xam-xamu fiq la ciy wax ak leen ci xam-xamu tawxiid ak i teggin muy téere bu sëriñ Tuubaa fonkoon daa ko jàngaloo mag ñi risaala boobu ci sëriñ Sàmba Tukulóor Ka la ko jànge loolu boo demee ci Minanul Baaxil Xadim sëriñ Bachiru wax na ko ba tey sëriñ bi jànge jële na xam-xam ci fóore ju mag jooju di Xaalima Jaxate Kala moom sax sëriñ bi nekku fa woon di xamlu waaye dafa doon dem lu bari ndax xaali dafa nekkoon ku xam fiq jekku làkku arab lool ak i sew-sewam ak wàllu way ak naxwoog yéeni deme sëriñ bi daa fa dem lu bari di jël ci moom sew-sewi li'raab pour ñi ñuy diglu te mënuñ koo xam mooy li ñaan analyse grammaticale ak analyse logique di fa jël tamit sew-sewi maxnaay làkku arab di fa jël tamit wayi arab yi nga xam ne dafa rafet te Xaalima Jaxate Kala
xamoon ci lu bëri ak mbir yu bëri ci liñ naan arud mooy xam-xam bi jàngale poésie nan la ñuy wayee ak yu bëri ci wàllu sarf mooy li ñu naan conjugaison ak li ci aju léeg-léeg sëriñ bi def ay way Xaalima Jaxate toppal ko joxaat ko sëriñ bi noonu la mujj di def ci bëgg xam-xam di dem ci xaali di taataan di way mu koy toppal ba mujj xaali ne ko léegi daal sama yitte mooy loo wax ma mokkal dëgg raw nga ma waaye nag loolu dama koy sant yàlla mujj sax lam ko daan wax danaan ko kunta tilmidan fa sirta shaykhan wa kunta ibnan fa sirta walidan yow daal ab doom nga woon léegi nag ab sëriñ nga mujj doon doom nga woon bàyyi nga léegi kon loolu seede su mag la su jóge ci Xaalima Jaxate Kala fóora jooju bokk na ci sëriñ bi ñim jànge naaru gànnaar bu mag boobu nekkoon boroom xam-xam di Muhammad ibnul Muxtaar ibnu Muhammadul Karim ad-Daymaani al-Faadili ca dëkk buñ naan Njaañ ca Louga bokk na ci xam-xam ñu jële ci moom ilmu tafsir firi alquran ak lenn ci xam-xami balaaga mooy nooy def ba sa wax rafet ni nga mën a toggale baat yi ba génn ci yu rafet loolu la français di wax rhétorique mooy art de bien parler, technique de la mise en œuvre des moyens d'expression par la composition et les figures nan ngay mën a toggale say wax ba mu rafet bind ko ba mu rafet muy xam-xam bu am solo ci làkku arab sëriñ bi jëlee na ko ci boroom xam-xam boobu Muhammad Daymaani ndax boobu danaa faral di ñëw foofu Njaañ xam-xam bi ñuy wax al mantiq te France di ko wax la logique muy xam-xam bi nga xam ne moo lay may sam xel nga teg ko ci yoonu xalaat woo xam ne nii du juum ba li ngay mën a démontrer li ngay wax wutal koy preuve xam-xam boobu dees na ko jàng ci xeeti xam yu mel ne philosophie lu mel ne mathématique ak lu mel ne informatique ci xam-xam yi lay balluloo pour démontrer li nga xam ne moom la ñuy jàng xam-xam boobu nag ki ci njëkk a bind mooy philosophe bu mag boobu di Aristote moo ci njëkk a bind donte ginnaaw bi nga xam ne révolution européenne am na ak révolution des sciences naturelles xam-xam boobu nag mujj na wuuteeg comme na ko Aristote binde woon ci ak njëlbeen kon xam-xam bu tedd boobu di almantiq sëriñ bi jëlee na ko ci Muhammad Daymaani ca Njaañ xam-xam bi ñuy wax tamit usulul fiqh yi xam-xamu usul mooy ilmul fiqh maanaam atte yi nga xam ne moo am ci sharia atte bu ne fan lañ ko jële ban cosaan la am ci diine nga xam ne lépp da nga koy xam atte bu ne nga mën a xam foo koy delloo ci hadiis ak ci alxuraan ak fan lañ ko balloo muy xam-xam bu am solo ci diine boobu tamit mu ngi ko jële ci naaru gànnaar boobu di Muhammad ad-Daymaani ak tamit alxawaa'idul fiqhiyya règle yi nga xam ne ci la fiqh di jëfandikoo ñaare misaal bi ma la ci jox rek lu mel ne ñu ne la dab waxtu moo gën dabug laab loolu qaa'ida fiqhiyya la règle la boo xam boo ko jàppee mën nga cee àttewu lu bëri dab waxtu moo gën dabug laab wala beneen qaa'ida ñu ne la ad-daruraat tubihul mahzuraat loru dëgg-dëgg day daganal luñ la tere woon yooyu ay xaaxit la yooyu tamit xeet xam-xam yooyu mi ngi ko jëlee ci Muhammad
ad-Daymaani ak yeneen naaru gànnaar yoo xam ne nii daana ñëw fi mu ne wala ci dëkk yu jege fi mu ne bu ko defee sëriñ bi dem ngir bëggu xam-xam di leen teral bu fa demee xam-xam yi jóge ci seeni boroom xam-xam mu cay jël seeni boroom xam-xam jokkalantey kàddu yi ñuy def seen diggante ak way yi ñuy def seen diggante ak xikma yi jóge ci ñoom yépp mu cay jël moom sëriñ bi li ñaan médecine di wàllu faj nga xam lislaam da koo jàngale boroom xam-xam yi bind ci naar gànnaar yi daa ñëw yooyu tamit wàllu googu mu ci daa jël lu bari net li nga xam ne dafa jëm ci sëriñ si ak wàllu yi ak seeni karaama ak seeni xarbaax ak seeni jaar-jaar ak tagg yi nga xam ne waykat yi daanañ leen tagg yépp sëriñ bi daa ci jël lu bëree bëree bëri boroom xam-xam yi taalif yi nga xam taalif nañ ko ci wàllu way ak wàllu wesar ak seeni boroom xam-xami tafsir ak ñi saraa ay téere ci ñoom yépp sëriñ bi daa ci jël lu bëree bëree ak bàmmeeli wàllu yi tudd gi ñu ko daa tudd foofu ak fan la nekk ak yooyu yëpp sëriñ bi daa ci jël lu bëree bëri kon nga xam ne naaru gànnaar yi daa jóge Mauritanie di wàcc ci dëkk yi mu ne wala yu koy jege sëriñ bi jël na ci ñoom xeetu xam-xam yu fasanti ko nga xam ne sëriñ bi dafa bëggoon xam-xam lool amoon yi tëju kawe ci sàkku xam-xam te xéroon ci nag daa ko gëstu fu mu toll nga xam ne texte yii rek texte yi xam-xam yi yax yi mokkal na ci lu bëree bëri nga xam du yem ci mokkal texte bi waaye chara bi explication yi chara yi nga xam ne mooy note explicative yi da ko daa mokkal ak xawaashi yi xaashe yi da ko daa mokkal muy note et bas de page note de bas de page da ko daa mokkalaale nga xam ne yax beeg chara beeg note de bas de page yi xaashe yi yëpp sëriñ bi da ko daa mokkale nga xam ne maxnaa yi ci nekk ak sew-sew yi yëpp da ko daa mokkal lu mel ne alfiyatu ibnu Malik nga xam ne mooy référence daanaka ci wàllu grammaire arabe da koo mokkaloon jaami ibnu Buuna da koo mokkaloon al uyunul ghamisa ala xabaayir ramisa li dama mii nii daa mokkaloon yax bi texte bi mokkal chara bi mokkal lépp boo demee ci Minanul Baaxil Xadim Sëriñ Bachir ma ngay wax ne yax yi muy texte yi maanaam fànn yu bëri yu wuute sëriñ bi da leen a mokkaloon moo xam wàllu tawxiid la théologie wàllu tasawuf la wala ay ñaan la yu gaa yu baax yi def wala yu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala wàllu fiq la sëriñ bi da cee mokkaloon lu takk lu jéggi dayo nga xam du yam ci mokkal texte bi yax bi rek waaye chara yeeg li ci aju yëpp da ko daa mokkalaale lu mel Ibnu Ataa'illah da ko mokkaloon Dalaa'ilul Xayraat da ko mokkaloon Nafu Tiib da ko mokkaloon Risaala da ko mokkaloon taalif yi Imaam Sanusi yi def da ko mokkaloon ni ki noonu lu mel ne Muxtasaru Ibnu Xalil Muxtasaru Cheikh Xalil bii ñu xam tam takk lool Al-Awwal ak Saani da ko mokkaloon nga xam ne sëñ Bachir nee na da ci daa waxtaan lu bëri léeg-léeg di tari te fu ko neex lay tare ci barab yi wuute te du ko xool te loolu ku ko mokkul rek mënoo ko li koy wane rek mooy taalif yi muy taalif yu kiimaane yoo xam ne da koy tënk lool nga xam nu ko neex la koy indee ak mokkalam bokk na ci li ko waral kon daal ci gàttal sëriñ bi moom ak kiimaanu yàlla la woon ci wàllu mokkal ak xareñe xam-xam bu dee Qur'aan ak hadis moom lim ci mënoon moom jéggi na dayo moom lim ci mënoon dafa jéggi dayo ay mbóot yoo xam ne nii nit ñi duñ ko bàyyi xel ci wàllu xereñe ko di ko tari ak di ko wàllu di ko firi nga xam ne dana ci ballalu xeeti xam-xam yoo xam ne nii ñi koy dégg daana leen ump
dama ne man gis naa mbind moo xam ne nii benn boroom xam-xam bu mag bu jóge Madinatu Munawwara ma ngay bind ne di wane ne sëriñ bi moo ko defal ijaaza ci ilmul hadis di xam-xamu hadis. kon nga xam ne sëriñ Tuubaa moom wàllu xam-xam moom jéggi woon na ci dayoo. xam-xamu zaahir moom da koo peegoon sonn ci xam ci loo xam ne ni ci xereñe ci mokkal ak ci xóotal. kon kii mooy Serigne Touba ci wàllu am njàngam ak wàllum yaram. kon loolu nekkoon suñ ñetteelu xaaj ci seen ëtt bi ñu tuddee delluwaayu képp kuy gëstu ci Serigne Touba. ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.